أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سادد لساني ناير جناني صافي عماني وسد براي بارك بروم توبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo bu tedd boobu ñu tudd suñu tur léegi te muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jëlee nuyoo bi ci kilifa gi muy sëriñ Muudu mi nga xamante ni moo fi toog jotaay Cheikh Ibrahima tey waaye mu di ko ànd ak rakkam yi nga xamante ni ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima ñëpp ñu ngi nuyoo mboolem jullit yi ak mboolem mbokk yi ak mboolem taalibe yi ak mboolem soppe ak wëllëre yi sëriñ bi ne mi ngi nuyu ñëpp ku ci nekk saw tur ak saw sant te di la baalu xaq te di la baalu xaq te di leen masawu ci coono yi waaye di leen ñaanal ci jëf yi ngeen jëf yëpp yàlla na ko yàlla gërëm ci barke yonante bi ak Cheikh Khadim sëriñ bi nee na ngi sant yàlla baax a baax di julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam di sant Seexuna Seexul Xadiim tey ñaan waajuram ya ak bokkam ya yàlla na yàlla dolli seen leer yëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye nee na mi ngi sant yàlla bu baax a baax ci jotaay bii mu tooge tey di Cheikh Ibrahima te muy jëfi suñu boroom ngir yàlla mi nga xamante ni bi moo sàkk jamono moo narul mu ràpp moo tax ku fi nekk ba liggéey ba sa liggéey mat yàlla wuutal fa keneen muy doxale na nga doon doxale loolu la soob suñu borom rawatina mbiram Serigne Touba ndax liggéeyal Serigne Touba wala nga nekk di liggéeyal Serigne Touba jëf jooju boo ciy jëf da ngay jëf ba jóge fi nit di ko jëf comme na nga ko doon jëfe muy rafet yàlla mën naa dogal nga fekk ko yàlla mën naa dogal nga wóote ko di feddi liwaat kóllëre yi ni ma ko waxee démb ci cérémonie bi nee na mi ngi tàllalaat loxoom ñëpp ñi nga xamante ne bi ñoom la bokkal rawatina njabootu Cheikh Ibrahima gi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima ak taalibe yi nga xamante ne bi bu ñu waxee sëriñ taalibe yee tax ak njaboot gi nga xamante ne bi ay sët lañ ak i doom ak i donga sëriñ bi nee na mi ngi tàllal ñëpp loxo ndax liggéey bii nga xamante ne bi mooy nekk ci kanamam nee na ñoom la ko fas yéene àndal ñi mu ko daan àndal muy bokk yi ak wëllëre yi ak taalibe yi ak donga yi ndax kilifaam yi fi nekk noonu lañ daan doxe nee na moom fas yéene na fa kilifaam yi yaman fa la fas yéene tàmbalee jëmale ca kaw te nee na yéen la ko fas yéene àndal kon nee na mi ngi feddali kóllëreem ak yéen di leen gën a joxaat boppam di leen xamal ne moom day dafay nekkal fi ñëpp doon kilifa ak ñëpp fas yéene nekk kilifa ak ñëpp comme ni fi ay waajuram nekkan ay kilifaam nekkee fi ndax dëkk bi moom yàlla dogal na benn baata fi am génn kilifteen fi am te ñëpp nangu nañ ko li ñu nit ñi nawee te nawee ñu ko mooy kilifteen googu kilifteen gi moom ku ñee màkk ci loolu nga leen ñee bokk di yëkkateendoo di tegandoo ku nekk la nga yéene ko sa bopp yéene ko sa moroom nee na loolu nga xamante ne bi moo fi yàgg lool dañ koy doxal ba léegi sëriñ bi nee na ci loolu la ci la fas yéene xëy ci la fas yéene gont te moo di liggéeyam parce que ñun ñëpp ñu bennoo ndax li ñuy bëgg mënuñu ko am ci du bennoo kon nee na bennoo kooku mi ngi ciy wooyaat ñëpp di ci soññu ñëpp di ci rafetaat njortu nag nee na li tax mu gën cee rafet njortu nag ci loolu ne dina am mooy ndaw yi nga xamante ne bi ñoom la yàlla dogal tey jii ñu nekk ci bopp kuréel gii nga xamante ni mooy Nuuru Daarayni di ko doxal ndax gis nañ ne ñoom kenn ku ci nekk jàpp nga ne yëf yi sa yëf yaa ko gën a bëgg sa moroom ci yéene ak jëf ak wax ci lu baax ak dox ci kon nee na loolu moom dalaat na am xelam te dolli na yaakaaram kon nee na mi ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax ci ndaw yooyu ndax sëñ Muntaxa waxoon na ko nee na ndaw yi am naa ci yaakaar waaye moom it nee na ndaw yi màkk yi am na ci ñoom yaakaar ndax gis na seenu doxalin ndax dégg naa ko ci wax yi ñu wax ko ñu baree bare wax ko ne ay ndaw yu baree ngi fi mënoon nañoo fas seen alal wala ñu takk wala ñu àndandoo seet ni ndaw yeneen yi def ñu def ni te ñoom defuñ ñi dañoo boole seen bopp ci bennoo jaamu yàlla ak liggéey ak jëmale ci dëkk bi ci kanam leneen loolu nag mi ngi leen ci ñaanal yàlla leen ci yàlla fekk ndimbalam ci barke Serigne Touba waaye mi ngi sant bokk yi nga xamante ne bii dañoo bokk ak ñoom ñu di bokk dëkk ci réew mi muy dëkk yi ñu wër yëpp di bokki bopp ñi bokk ci deret ñi bokk ci pas-pas ñi bokk ci yéene sëriñ bi nee na bawut kenn mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di beral ak cant nag tudd nañ ko dañ koy waxaat sëriñ Musaar mi ak sëriñ As ndax démb bi As ñëw sama kër seet si ma dama ko ne kër seen nijaay ga ngeen nekk muy Ceerno lu ngeen fi def dëkk bi ngeen ko defal ndax Ceerno moom amul lu du dëkk bi bëggul lu du dëkk bi su ngeen fa yeman dong ñu dégg ne ñëw ngeen ci dëkk bi jàppep leen ne dëkk bi yëpp ngeen ko defal ba mu ñëwee sama kër démb loolu laa ko wax ñun nag amuñu lu du dëkk bi
bëgguñu lu dëkk bi yaakaaruñu lu dëkk bi képp koo xamante ne bii da ngaa bëgg dëkk bi jàpp nañ ne yaag ñoo ngi yow benn lañ du ñaar. sëriñ bi nee na gis na leen bu baax ndax nee na taxawaay yi ngeen ci taxaw nee na du lu bees ci moom de ndax yàgg na ànd ak yéen guddi gii daana leen ci gis taxawaay yi ngeen ci taxaw bët bu seen muy gën a rafet waaye nag loolu nee na mi ngi leen di ñaanal taxawaay boobu yàlla ñu yàgg seen kilifa gi yi ngeen fiy fekk seet yàlla gën ko fay yàggal te bàyyi ko ak njabootam ba yéene yi mi yéene ci dëkk bi yëpp mu mottali ko sëriñ bi nag amul lu du dëkk bi bëggul lu du dëkk bi bëggul lu du njaboot gi képp ku jàpp njaboot gi wala nga def ci njaboot gi jàppal ne defaloo ko njaboot gi moom nga ko defal lépp jëf joo xamante ne bi dégg ni nit def ñu ko fii kenn jëfalu ko kenn sëriñ Muudu mi lañ ko jafal ndax mooy kilifa gi te ñëpp nungul nañ ko te jox nañ ko suñ bopp kon lu fi waaye jëf ci dëkk bi sëriñ Muudu nga ko jëfal jëf jooja nag mi ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim ak barke Cheikh Moustapha barke Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni moom la toog ab jataayam jëf jooja ku ko jëf yàlla na ko yàlla gërëm te dencal la ko fa foo xamante ni yàqulu fa àgg ci barke Cheikh Moustapha al Karim sant na ñëpp gërëm na ñëpp mi ngi leen di fàttaliwaat nag li nga xamante ne bii ñoo fi indi te bàyyi ñu fi muy jaamu yàlla sëriñ bi nee na nañu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ci liggéey te ami teggin ndax sëñ Seydi Muxtaar radiyallahu anhu daana ko wax nee na jaama bi yàlla bu nungutu jaamu yàlla jaama bi yàlla bu gërëm ëllëg moo koy dimbali gor su nungutu liggéey di nga jéppee mbaa ñu jéppi la nee na ku amuti teggin doo teggi dara sëriñ bi nee na ñetti baat yooyu nga xam ne mooy lislaam mooy diine te mooy nit nee na mi ngi koy dénkaan ñëpp ñu fas yéene sax ci ñett yooyu nañu liggéey te jaamu yàlla te am kilifa ndax ku am kilifa mucc nga ku amul kilifa nag lu ne mën na laa gaar lu ne mën na laa fàdd waaye dëkk bii moom ñi fi nekk am nañ kilifa waaye nag bu fekkee da nga nekk sa njaboot du ñàkk nga di leen ñaax di leen dolli te di leen soññaat ci ñu gën a góorgóorlu waaye nee na yéene nga ci yoon wa yéene nga ci yoon wa yàlla na ngeen àgg ak jàmm te ànd koog moom sëñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp mi ngi ñaanal ñëpp te sant nag mbooleem ñi nga xamante ne bii dañoo bokk ci dëkk bi te nekk ci biteeb dëkk bi donte dañoo nekk ci àll bi yëpp sëriñ bi nee na seen i jëf ak seen ab liggéey ak seen yéen ci dëkk bi nee na lépp tàbbi na ci noppam te lu ci bari gis na ko ci bëtam kon nee na mi ngi sant ñëpp ñi nga xam ne dañoo génn te dara taxu leen a génn lu du dëkk bi dara taxu leen a génn lu du teral seen i waajur dara taxu leen a génn lu du dundal seen njaboot te lu ñu am màkk gi lañ ko indiwaat sëriñ bi ne mi ngi ñaan ci baax bi yàlla barke yonente bi ak Cheikh Moustapha barke guddi gii la leen tax a jóg yàlla na ko yàlla teg seen loxo bañ andi ko fi te fekkuñu fi te yàlla dimbali leen ba ku ci nekk lay sa yéene nga def ko ci dëkk bi ndax ñoom ñëpp am yéene comme nag dañoo am yéene te lu ñu fi def ci dëkk bi moom lañ koy defal ndax kilifa genn la te baat bi moo ko yor kooku kon lu fi waaye def moom nga ko defal moo taxit ñaan gi nga xamante ni bi moo ko war moo ngi koy ñaan mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba yàlla na yàlla dimbali ñëpp ñi génn ak ñi génnut yàlla na yàlla defal ñëpp seen ak bëgg ci barkeb Serigne Touba sëriñ bi sant na ñëpp di sant soxna yi nga xamante ni bi ñoo dëkke dëkk bi ndax góor baax na jigéen baax na te su ma doon góor moom ku ko wax ko ne da ngaa nar a jëf waaye góor baax na ku xool soxna jaara nga xam ne fanweeri at ak ñett dong mu la dund ak jëf ji mu jëf nga xam ne taarix bind na ko àdduna dutuñu ko fàtte kon góor baax na jigéen baax na te góor gu baax goo fi dégg ñuy ñëw jëfam am na soxna su baax su nekk ci wetam doon ko dimbali kon nag sëriñ bi nee na yéen ñii ngeen di xayee soxna du ngeen ay soxna yéen ak yéen a bokk bos yéen a bokk yéene te liñ bëgg lañ leen bëggal kon nee na mi ngi soññaat leen ci ngeen gën a góorgóorlu sa góorgóorlu ci njaboot bi xiir leen ci ñu jaamu ji yàlla xiir leen ci ñu am kilifa ku ci nekk ka nga yilif nekk ci sa kanam muy doom xiir ko mu gën a am kilifa gën a topp ay waajuram gën ci góorgóorlu ndax ku làq sa ngërëmal waajur loo bëgg di nga ko am maa ngi dégg ci benn xissa koo xamante dafa yaroon ay ginaar ba ginaaree mel na mu war a mel mu meeb ginaar yi dem fekk sëñ Mansour Tiwaawoon andil ko ginaar yi mu ne ko ginaar yi foo ko yara mu ne ko sama kër mu ne ko ana sa ndey mu ne fa ma nga fa mu ne ana sa baay mu ne fa ma nga fa mu ne ko nga meeb ginaar yi foofu ñëw andil ma ko ku amul ngërëmal waajur li may def ci nit ñi mënu ma ko def ci yow kon ngërëmal waajur ci la yëf yi nekk kon sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañ fexe ba làq suñu ngërëm yi waajur yi ndax waajur yi kenn mënu leen a fay ndax loo fi gis nii waajur yi démb ñoo doon sonn ba tey soog a ñëw kon lu ñu fi añee wala ñu reere ko fi jàpp nañ ne waajur yee ko liggéey kon ne mi ngi leen di gën a ñaax suñu gën a sonn ci waajur yi gën cee rafet aw dox yi lañ te gën leen a jàpp ndax waajur moom bala nga koy xam dëgg da ngaa nekk ak moom ba mu sori la li nga xam ne am waajur wala nga am kilifa am na solo lool kon nag comme ñun suñuy kilifa ñu ngi leen di gis luñ ci man ci ñoom nañ ko ci def ci jaamu yàlla ci ñoom ngir moo ñu war ci ñoom jëf ju baax ak rafetal ak nu ngoo doon seen ab taalibe nu ngoo nekk seen wet te nu ngoo dégg seen i ndigal loolu nag yàlla nañ ci yàlla saxal sëriñ bi nee na sant na bu baax a baax bis bi nag
li nga xamante ni bii moo di yilla ji moom def ngeen ko ndax li ci waral lépp ci ay taxawaay ci diggante jàng alxuraan ak jàng xasit ak salaatu ala nabi fanaane nañ ko ba guddi gi agsi na fii mu agsi tey kon nag nee na la Serigne Touba wax ne guddi gi ku ko màggal loola nga cay amee Serigne bi nee na guddi gi ñu màggal ba pare li ci Serigne Touba diggée ne ku ko def moom nga ci amee yàlla nañ ci jot ci barkeb Serigne Touba te la ciy jiitu yàlla doon ak wér ak fan wu gudd ak jekku ndigal yi yàlla defal ñu wërsëgu yaatu te mu lew ci barke Cheikh Moustapha al Karim Serigne bi nee na sant na ñëpp sant na góor sant na jigéen sant na mag sant na ndaw xam naa li mu ci dolli moo di suñ toolab àllarba bii nga xamante ni bi mooy ceelo Cheikh Mamadou Moustapha bii ndax tool bi sabab bi ku nekk xam na ko ndax Cheikh Mamadou Moustapha bi nga xamante ni bii wutu na Serigne Touba 1927 te fondement jumaa ji te nit ñi ne ci àll bi mu xam ne nit ñi dañuy bay dafa dellusiwaat ci réew mi muy xissa boobu ñuy faral di nettali bu mu ñëwee fii ci Daaru Salaam ci Mbuso dafa dajale kilifa yi nekkoon làmbaay yëpp ne leen damaa bëgg ñu def toolab àllarba jamono yi keroog bañ fa dajee ci xissa bi Serigne Ibra ak kilifa yi fa dajaleel yëpp boobu jotaay boobu Serigne Baba Ndiir moo doon kilifa ga ba sëñ Moudou Moustapha di joxe juróom benn fukk ne maa ko ca bokkee ci loxol sëñ Baba la ko teg waaye ba gees sëñ Ibra ne ko yaa xam la mañ te yaa jubóog nit ñi taa leen mën a dajale yëkkati juróom benn fukk def ko jëwriñ ji ba ci sëñ Ibra jotee cepp gii la dem ci Baay Ibrahima Gueye mi nga xam ne mooy mbokkam Soxna Jaari Gueye mi nga xam ne moo jur sëñ Muudu mii di waajuram mu daggal ko suuf si mooy laman gii sëriñ ba lem ca tegan mooy xëy ci tool bi ak xëy ci jumaa jaayam te nee na koy bañ a dem àjjana ba ko booy dem na nga ko ci woo sëriñ bi nee na tool boobu ñu nga ci woon di ko liggéey waaye nee na bëgg na gaaw bii ñu jëm si waat ñu delluwaat ci ñi yori gopp ñi yori machine ñu def ko ban ak nam war a mel mu mel ni te mi ngi soññe barab yi nga xam ne mooy janase yi nga xam ne fi la suñu waajur yi tëdd suñu bokk yu baax yooyu nga xam ne ñoo ñu gën a ragal yàlla dàq ñoo jaamu yàlla fop te yàlla jël leen yóbbu leen fa te ñu war leen a warmaal war leen a fàttaliku nee na mi ngi koy fàttali ñëpp ba àllarba nañ fa daje ñu bay ko ratu ko natuwaaye ko ba mu set ngir jëmmi yàlla ak yonente bi ak fay leen seen bor ndax comme ñoo leen mujj àdduna liñ leen mënal ñaanal leen ak taxawu leen nee na mi ngi ci soññi ñëpp ba àllarba yàlla nañ fa yàlla dajale te lépp li nga xamante ni bi doomu aadama naalan na ko wala mu ëmban ko te yéene ko ci guddi gii ay pas-pas ak yéene ak i bëgg yàlla na ko yàlla def ci barke Seexul Xadim sëriñ bi sant na yàlla bu baax a baax julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam di sant sëriñ Touba di ñaanal Cheikh Ibrahima yàlla dolli leeram ndax bis bii de dafa yombut foo ko am war nga ko fonk wéetal na fi lool ba mu koy def ci biir këram gii di taal ay ngaañ gi ak tey jii bis bii ku ko xool xam ne yokku na ku yokku nag yokku kon na ngeen gën a jàppaat bu baax a baax ne lu ñuy wut rek ci bis bi mën nañ ko ci amee lu ñu bëgg ci àdduna rek ci bis bi mën nañ ko ci amee te ku ko ci wut am ko ci ndax fonkan na ko lool defal na ko mu yitte ndax am na ay jëmmi jamono nga xam ne boobu communication melul nii dañoo toog ba yàgg ñu ne gàmmu weeri feeñ na gàmmu tey la mu woo muudu fa am ne ko kaay ma yónni la ngay dal mu jóg di dem mu ñëwaat mu ne ko kaay yónniwu ma la ca Saliou Diouf muy sëñ Saliou Dior yónniwu ma la ca Ahmed Diouf ca Ilimane Diouf laa la yónni duggal ci ruq bi nga yi sans fas fasam woowu kenn daaw ko war façon fa mu ko masalan di yeew dañ ko daan beqi ak di ko sëkk nga xam ne mën na faa toog julli muy dem mu ne ko dawal ko ca Ilimane Diouf laa la yónni dooji leen dooj baax na de te booba la ko war a ndaw Ilimane booba ndaw la day jàng xaside di jàng bar seen ji jës boog mu waaye boog mu xaddimaat ci guddee gàmm mu ne ko boo demee ca moom laa la yónni kon cosaanal gàmmu gi dellusiwaat na ndax cosaanal gàmmu gi yàgg na ci loxoy ndaw kon bu dellusiwaat ci seeni loxo war ngeen ko fonkaat bu baax war ngeen ko téyewaat bu baax te war ngeen ci def fulla war ngeen ci def fay te yéen a ngi ci yoon wa kon yàlla da ngeen ci àgg fa ngeen ci bëgg a àgg ci barkeb Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp toogaay bi dafa yàgg liñ ci waroon a wax bari na waaye li ci sëñ bi wax lépp xam naa ne suñuy kàddu mënu ci àgg waaye lu ci leer yàlla la soob lu ci lënt doomu aadama bii di wax ak yéen moom matut wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ngeen baal ñu wax kon ngeen tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan ñu teewawaat ko at yu baree bari yokk gu ànd ak wér ci barke Cheikh Moustapha al Karim kon dafa jox sëriñ Mbacke Madina rakkam di kenn ci kër gi mu ñaanal ñu ci barkeb sëriñ Touba ak Cheikh Ibra ak barkeb sëriñ Mbacke Madina mi nga xam ne moo doonoon rakki sëriñ Cheikh te ñu bokk lépp bokk Cheikh Mouhamadou Moustapha ni ñu ko bokkee ñoom ñaar sëñ Mbacke Madina ni la ko bokkee nag sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma kon yàlla na yàlla guddal seeni fan te yàlla defal leen barke bu toll ni ñooñu lañ aman ci barke Cheikh Moustapha al Karim fu waay nekk na nga tàllal sa loxo sëriñ Aliou ñu ngi lay siyaara bu baax amiin yaa rabbal aalamiin amiin
آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب آمين يا رب آمين آمين raayo leen yal na yàlla nangu ñaan te bi réew mi amee ay jafe-jafe bañ demee sëñ Saliou Mbacke wax ko ne ko dañu bëgg nga ñaanal ñu xasida gi mu tëjale ñaan yaa rahman kon yàlla fas ñu aju ñëpp di barke sëriñ